أنت السلفي، أنت على منهج السلف. bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi muhammad wa ashhadu an la ilaha illa allah wa la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. qala shaykh al-islam ibn taymiyyah ila amsal hadhihi al-ahadith allati yukhbiru fiha rasulullah sallallahu alayhi wa sallam an rabbih bima yukhbiru bihi fa inna al-firqata an-najiyata ahla as-sunnati wal jama'a yu'minuna bidhalika kama yu'minuna bima akhbara Allah bihi fi kitabihi min ghayri tahrifin wala ta'tilin wa min ghayri takyifin wala tamthil bal hum al-wasatu fi firaqil umma kama anna al-ummata hiya al-wasatu fil umam. mi doon wax ni kon ahlu sunna wal jamaa ñooy diggu doomu si xeet bi ni xeet bi nekkee diggu doomu si yeneen xeet yépp ni ko yàlla waxee wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. qala sharih thumma wasatiyatu ahli sunna wal jamaa thumma akhbara ahlu sunna wal jamaa an ahli sunna wal jamaa bi annahum wasatun bayna al-firaqi ad-dalal والزيغ من هذه الأمة كما أن هذه الأمة وسط بين الأمم السابقة. قال تعالى وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. ومعنى وسطا عدولا خيارا كما ورد الحديث بذلك. فهذه الأمة وسط بين الأمم التي تجنح إلى الغلو الضار والأمم التي تميل إلى التفريط المهلك. فإن من الأمم من غلا في المخلوقين وجعل لهم من صفات الخالق وحقوقه ما جعل كالنصارى الذين غلوا في المسيح والرهبان. ومنهم من جفى الأنبياء واتبعهم حتى قتلهم ورد دعوتهم كاليهود الذين قتلوا زكريا ويحيى وحاولوا قتل المسيح ورموه بالبهتان. وما هذه الأمة فقد آمنت بكل رسول أرسله الله واعتقدت رسالتهم وعرفت لهم مقاماتهم الرفيعة التي فضلهم الله بها. ومن الأمم أيضا من استحلت كل خبيث وطيب ومنهم من حرم الطيبات غلوا ومجاوزة. وما هذه الأمة فقد أحل الله لها الطيبات وحرم عليها الخبائث إلى غير ذلك من الأمور التي من الله على هذه الأمة الكاملة بالتوسط فيها. فكذلك أهل السنة والجماعة متوسطون بين فرق الأمة المبتدعة التي انحرفت عن الصراط المستقيم. mu ni kon ahlu sunna dañoo nekk diggu doom dégg nga diggante kuréelu sànkute yi ni xeet bi nekkee wasat ci yeneen kuréel yi. wasat nag mooy udulan xiyaaran mooy kon dañoo diggu doomu maanu ba pare gën ci xeet yi. kon noonu la ahlu sunna gëne nekk diggu doom ci yeneen xeet yi yeneen kuréel yi. mu ni kon xeet bi lay nekk diggante ñi nga xam ni dañoo jéng dem ci ak tayngal ci taral ak ñi nga xam ni dañoo bàyyeeku nekk ci laxisme dégg nga bu alagaate. mu ni kon xeet yi am na ñoo xam ne dañoo ëppal ci mbindeef yi jox leen ay melo yi borom bi subhanahu wa taala lu mel ni nasaraan yi nga xam ne dañoo ëppal ci Isa ibn Maryam ak seen labbe yi ba jàppe leen yàlla di leen topp ci li nga xam ni yàlla da ko tere wala di leen topp ci li yàlla digle maanaam ñu leen koy bàyyi la ñu koy bàyyi gëm ni dafa xaram wala dafa dagan. am na ci kon ñoo teengal am na ñoo xam ni maanaam noonu lañu yenent yi ak ñi leen topp ba jàpp yenent yi rey leen comme yahud yi nga xam ne ñoo rey Zakaria ak Yahya dégg nga ngir neexal jigéen dégg nga di ko laaj bopp yonte Yàlla Yahya mu rey ko ni ko si plaat ak yooyu ni mu dikk si israiliyaat yi ni ñu rey Zakaria mu doo ci ni mu ñëwee ci xisas yi ñëw ci garab ga dugg laqatu ci garab gi ñu dagg garab ga seytaane kii leen ni mi ngi ci garab gi ñu rey ko rey nañ ñu bari fariqan taqtuluuna waaw nu tuddati waaw li yàlla nee na wa taqtuluuna fariqa kon rey ngeen leen seen yonent waaw moo tax ñu yées si umma yi moo tax musiba bu ne ci kaw suuf rek ñi ngi ci gannaaw fitna bu ne ci kaw suuf dégg nga ñi ngi ci gannaaw waaw ay nitu pexe lañ ay saay yu bon waaw ummatul yahud dégg nga jéem nañoo rey Masih donte dañoo échoué ndax yahuda ma leen juda ma leen jaayoon Masih pour ñu rey ko ba mu ñëwee di leen ko won yàlla dafa soppi kanam gi changé seen kanam yi ñu jàpp ko moom rey ko dégg nga Masih yàlla yéegal ko muccal ko ci seen pexe. waaye gis nga dañ koo dañoo jiiñ lan tuumal ko njaaloo maanaam jiiñ yaayam njaaloo waaw ci nga xam ni nasaraan yi kenn xamul ci luñ téye ndax da ngay gis seen énergie di indi ñaara indi nasab Jésus kenn ki day wax Jésus fils de Joseph cousin Mariama la woon nee nañ moo ko takkoon ala kadib Mariama kenn takk Mariama soxna yent bi lay doon fil janna mooy nekk awwal wa axiru
azwajihi alayhi salatu wassalam nee Yusufa moo ko takkoon pour couvrir ko comme am na doom te xamuñu kuy papaam yatanaqadun léegi ñu ñëw di def nasabu Isa di jaarale ci ni Joseph mooy baayam loolu day dëggal lan wa bi qawlihim ala Maryama buhtaanan azima yahudi yi ñoom dañ ne Maryama dafa njaaloo ñu ne Isa xaatalahumullah wala du zina la nasaraan yi indiwaat loolu seen téere dañ koy jëm a tawil ni la non da ko adopté woon nangam kon loolu lépp ay seenu bon la ak noonu ak yonent yi dégg nga mu ne amaa xeet bi nag ñoom dañoo gëm yonent yëpp noonu wuñ benn yonent ëppaluñ si benn yonent waaw am na nag ñu askan seen bopp ci xeet bi di ëppal si yonent yeeg wàllu yi di leen jaamu dem seen xabri di leen ñaan di sàkku ci ñoom wallu di leen woo ci ay tartar waaw ñooñu minal mushrikin al-muntasibina ila hadhihi al-umma mu ne si yeneen mu ne am na si xeet yi ñoo xam ne dañoo daganal lépp lu bon ak lépp lu baax lépp leen daganal waaw asiatique yi am chinois yi nga xam ne luy déplacé wu rek dañ koy lekk yaa seen marché booy jënd yàpp li ngay jënd da nga koy gis muy dund ba pare sinon du ko jënd imam dama seen marché ñoom duñ jënd lu dee ni yaa dañ koy gis muy dund ba pare nga reyal leen ñu lekk lu ne seen marché lu ne la ñuy lekk lu ne kullu shay waaw sinon kullu shay rek nga lu baax ak lu bon waaw am na ñoo xam ne dañoo teenga ci lan aramal yu baax yu teey aramal yu teey waaw fi am na temps daa fa gën a ñu naan la chocolat la di dafa bañ a beurre bi kii ce gars yi kay lépp lañ xawoon tere quoi daanaka ndox ak kii rek waaw mais gannaaw nañ ci de dañ boobu dafa jafe de ganaar yeeg lépp ay keeg chocolat yeeg yëpp nga bëgg saay nit kii nee nañu kii gis naa fatwa nangam waaye bi gars yi gisaatee fatwa bu xaw a kii rek ñëpp dañ viré ci fatwa bi kay ganaar ak campus gars yi di gedd seen ganaar yi benn moo ko daal moo fa nekkoon moom ganaar waa ji gedd mu jël ko cuis yëpp mu dajale ko waaye fin bi de gars yi yooyu mënut a wëy sawaay kon am na xam ne dañoo teengal araamal lépp lu yàlla daganal ci ñoom ñeneen ci xulaatul mutasawwif ñu askanal xeet bi da ngay gis ni dañuy tere sol yére bu kii sol yére bu rafet sol lekk lu neex tablir dégg naa xam naa léegi dañ leen tere yooyu de ay biscrème ak yooyu taqilla dafa neex ay daf lu la rek mu ne amaa xeet bi nag moom dafa daganal yi teey araamal yi nga xam ni yu bon la waaw yooyu yëpp kon diggu doomu xeet bi la ak ngëneelam mu ne noonu nag ahlu sunna wal jamaa dañoo diggu doomu si xeet yi xeetu bidaay nga xam ne dañoo wàcc yoonu dëgg waaw moo tax mu ni cheikh ibn islam mu ni fahum wasatun fi baabi sifatillahi subhanahu bayna ahli ta'tili al jahmiya wa ahli tamtili al mushabbiha bi mu la waxee wasatiyatu ahli sunna ijmalan wax la ko en général nag mu la koy faram-fàcceel di la sëdal tomb yoo xam ne ahlu sunna wal jamaa dañ cee diggu doomu ci kuréel yi sànk mu ni la ñoom ahlu sunna kon ci melo borom bi dañoo nekk diggante ñi nga xam ne dañuy weddi tur yeeg melo yi di ko neenal ci jahmiya yi ak ñi nga xam ni dégg nga dañuy nuróole yàlla ak mi daa folam bi ñoo ñu nekk si digg bi mu ne qawluhu fa hum wasatun fi baabi sifatillah ila axirihi yaani an ahla sunnati wal jamaati wasatun fi baabi sifati bayna man yanfiha wa yu'attilu daata al aliyata anha wa yuharrifu ma warada fiha min al ayati wal ahadith an maaniha as-sahiha ila ma ya'taqiduhu huwa min maanin bila dalilin sahih wala aqlin sarih ka qawlihim rahmatullahi iradatuhu al-ihsan wa yaduhu qudratuhu wa aynuhu hifdhuhu wa ri'ayatuhu wa istiwa'uhu 'ala al-'arshi istila'uhu ila amthali dhalika min anwa'i an-nafyi wa at-ta'til allati awqa'ahum fiha su'u dhannihim bi rabbihim wa tawahhumuhum an qiyam hadhihi as-sifat bihi la yu'qal illa 'ala an-nahwi al-mawjudi fi qiyamihim bil makhluq wa laqad ahsana al-qa'ilu haythu yaqul وقصارى أمر من أول أن ظنوا الظنون فيقولون على الرحمن ما لا يعلمون وإنما سمي أهل التعطيل جهمية نسبة إلى الجهم بن صفوان الترمذي رأس الفتنة والضلال وقد توسع في هذا اللفظ حتى أصبح يطلق على كل من نفى شيئا من الأسماء والصفات وهو شامل لجميع فرق النفاة من فلاسفة ومعتزلة وأشعرية وقرامطة باطنية والسنة والجماعة وسط بين هؤلاء الجهمية النفاة وبين أهل التمثيل المشبهة الذين شبهوا الله بخلقه ومثلوه بعباده
wa qad radda allahu ala taifatayn bi qawlihi laysa ka mislihi shay'un fa hada yaruddu ala almushabbiha wa qawluhu wa huwa as-sami'u al-basir yaruddu ala al-mu'attila wa ma ahlu al-haqqi fa hum alladhina yuthbituna as-sifati lillahi ta'ala ithbatan bila tamthil wa yunazzihunahu an mushabahati al-makhluqati tanzihan bila ta'til fa jama'u ahsana ma 'inda al-fariqayn a'ni at-tanziha wal-ithbat wa taraku ma akhta'u wa asa'u fihi min at-ta'til wat-tashbih mu ni kon bokk na ci diggu doomu ahlu sunna ci melo borom bi moo dafa am ñaari kuréel ñenn ñi dañoo neenal tureeg melo yi weddi ko ñenn ñi di ci niral yàlla di sàkkoo niral yàlla ak mbindaafoon bi moo tax mu ni kon dañoo nekk diggante ñi nga xam ne dañuy neenal dégg nga di dindi ci jëmu borom bi subhanahu wa ta'ala bépp melo di ko soppi dégg nga li ñëw ci ay texte ñëw ca nga xam ni dégg nga leer na nañi ñu koy jéem a soppi di ko tawil walis di ko soppi walis maanaa yi nga xam ne ay maanaa yu wér la dégg nga jëmee ko ca lañu jël fas ko ñoom ci ay maanaa ci loo xam ne amul dalil bu wér amul tamit xel moo xam ne xel mu leer la waaw bokk na ci lu mel ni ñoom dañ naan na meelu borom bi mooy lan maanaam yërmaande yàlla mooy namm gu mu namm lu baax namm gu mu namm ci yow yiw dégg nga ñu firee li nga xam ni moom mooy sifa bi xukmuhu atte sifa bi jeexintalu sifa bi ñu firee ko sifa bi dégg nga loolu baatil waaw jël ni loxo borom bi subhanahu wa ta'ala mooy kattanam dégg nga yooyu Cheikh bi leeral na ko ci lu jiitu waaw ndaxte maanaam boo ne li ma xalaqtuhu bi yadayya dégg nga bi qudratayya ndax yàlla ñaari kattan la ñaari kattan rek la am ah firee bëtu borom bi subhanahu wa ta'ala sàmm ko wattu ko dégg nga waaw anisna il fulka bi a'yunina wa wahyina jàlloon na ci xadis yi leeral nañ ko ay dégg nga maanaam jumla bi parce que dana ahlu sunna la ñuy tawil loolu nekkul tawil ahlu sunna la ñuy saxal ayn ala xaqiqa waaw mais boo ne isna kaza bi ayni maanaam mooy ñu ngi lay sàmm ñu ngi lay wattu ko loolu nekkul tawil waaye jumla bi ci boppam boole wax ji mooy firi lool waaw loolu dàqantewul dégg nga soo ne anta ala ayni loolu nekkul ni yow da ngaa weddi ni yow am nga bët déedéet waaw mais dégg nga da ngay wan nit ki ni ko maa ngi lay wattu maa ngi lay xool maa ngi lay wattu waaw te ni ko Cheikh bi waxe woon ci lu jiitu maanaam wax ji duñu ko jëfandikoo dul ci koo xam ne dañuy saxal ci moom bët dégg nga doo wax nit ki ni anta ala aynil jidaar doo ko wax waaw ndax mbir bi saxaloo ci moom bët dégg nga mu ni ñi naan tamit istiwa mooy istila mooy akimoo nangu arash dégg nga leeral nañ ko ci lu jiitu ak yu mel ni ci ay weddi yi nga xam ni kon ñoom dañ koy weddi mu yóbbu leen te lan moo leen yóbbu ci weddi googu moo ñaaw njott ci seen borom ñaaw njott ci seen borom moo leen yóbbu ci weddi googu dégg nga ak jàpp gin jàpp ni ñu jël melo yi mu taxaw ci jëmu borom bi loolu day waral lan day nekk loo xam ni maanaam munta nekk lu dul ci melo bi niñ ko xamee ci doomu aadama yi kon ñoom dañoo def lan tashbih ñoom ñi weddi dañuy def tashbih ba pare door a weddi waaw moo tax kullu mu'attil mushabbih waaw wa kullu mushabbih mu'attil aydan képp kuy niroole yàlla tamit da ngaa weddi ci yàlla ay melo mat moo tax nga niroole melo yàlla yi ak melo mbindeefam yi moo tax mu ni la waaj a wax ni maanaam mbiru ñiy ta'wil daal mooy dañoo njott ay njott ci yàlla dégg nga di wax si yàlla lu ñu xamul loolu tënk seen mbir waaw mun na ñuy weddi sifaat danañ woowee jahmiya di leen askanale Jahm ibn Safwan at-Tirmidhi nga xam ne mi ngi gën a àdduna 124 ci gàddaay gi dégg nga xaakimu Tirmiz moo ko rey moom mi ngi jële li mu jële ci al-Ja'd ibn Dirham nga xam ni moom moo sos affaire yi jële ko ci maanaam ay yahud ak ay nasaraan dégg nga waaye Jahm moo ko tas ci moom la siiwee Jahm moo ko tas dégg nga ba ñu maanaam mu dee ca loolu waaye am njàngalem des fii ba tas ci gannaaw gi ñoom Bishrul Marisi dégg nga ba agsi ci ñoom Abul Hasan al-Ash'ari waaw moo tax mu ni kon moom mooy cosaanu fitna bi ak cànkute gi waaw nga xam ni yaatal na ca indi xelam dégg nga jëfandikoo ko weddi dégg nga ci borom subhanahu wa taala lépp loo xam ne ay melo la yoo xam ne day saxal des koy saxal ci borom bi subhanahu wa taala waaw moo tax mu ni mujj nañu ku weddi dara ci asma sifa rek da lay woowee jahmi waaw maanaam ñoom ñëpp ash'ari yeeg mu'tazila yeeg falasifa yeeg xaramite yi ñëpp
da leen di woowee jahmi tajahum jëmmi weddi ay sifa rek dégg nga wala ay tur loolu tajahum la ndax nuru lu Jahm ibn Safwan la nuru lu Jahm ibn Safwan la waaw mu ne ahlu sunna wal jamaa dañoo nekk diggante ñooñu muy Jahm yooyu weddi ak ñi nga xam ne ñooy ahlu tamsil ñi nurale yàlla subhanahu wa taala nga xam ni kon dañuy nurale yàlla ak mbindeefam yi dégg nga te yàlla delloo na ñaari kuréel yi dafa wax ne laysa kamislihi shay'un ci aaya bi loolu kon day radd ñen ñi nurale yàlla ni dara nuróot ak moom ñi nga xam nag ñoom dañuy weddi melo yàlla tur yàlla ak melam yi yàlla ni leen wa huwa samiul basir yàlla saxal na ci moom lan as-sam'u wal basar annahu samiul basir saxal ci sifatu sam'i wal basar dégg nga ak ahkaamu sifa dégg nga dégg yàlla gi dafa aju ci dégg nga maanaam mboolem yi nga xam ni des koy dégg waaw gisam nag noonu peek yépp yi nga xam ne des koy gis dégg nga yu rëy yi ak yi nga xam ne yu làqu yi la lépp waaw mu ne amaa nag ñi nga xam ne kon ñoo nekk ahlul xaq ñoom dañuy saxal melo yépp ci yàlla saxal goo xam ne amul nuróole yàlla waaw di setal ci moom nuroog mbindeef yi saxal setal goo xam ni amul ko weddi kon dañuy saxal te duñu nuróole dañuy setal yàlla sellal yàlla ci gépp manqué te du leen yóbbu ci weddi kon ñoom ñi ngi taxaw ci digg bi waaw boole nañ ñaar yépp ndax ñee ñoom dañuy tanzih tax ñu weddi sifaat yi ahlu sunna am nañ tanzih te tur bi ko wax yi jox mooy at tasbih dégg nga ñoom it ñi ngi saxal melo ci yàlla te nuróole wuñ ko kon indi boole nañu saxal ak li nga xam ne moom mooy sellal dégg nga daal di bàyyi ñaari kuréel yépp dañu juum ahlu sunna lañu def kuréel bu ne duñ jël la nga am lépp ni baaxul sànni déedéet dañuy jël ca baax la ca bon ñu bàyyi la ko waaw mu ne wahum wasatun fi baabi af'alillahi bayna aljabriyati wal qadariyati wa ghayrihim wa fi baabi wa'idillahi bayna almurji'ati wal wa'idiyati min alqadariyati wa ghayrihim mu ne qawluhu wahum wasatun ila akhirih qala allamatu muhammad ibn abdul aziz ibn mani' fi ta'liqihi ala hadhihi al-ibara ma nassuhu i'lam anna an-nas ikhtalafu fi af'al al-ibadi hal hiya maqduratun li rabbi aw la فقال جهم وأتباعه وهم الجبرية إن ذلك الفعل مقدور للرب لا للعبد وكذلك قال الأشعري وأتباعه إن المؤثر في المقدور قدرة الرب دون قدرة العبد وقال جمهور المعتزلة وهم القدرية أي نفاة القدر إن الرب لا يقدر على عين مقدور العبد واختلفوا هل يقدر على مثل مقدوره فأثبته البصريون كأبي علي وأبي هاشم ونفاه الكعبي وأتباعه البغداديون وقال أهل الحق أفعال العباد بها صاروا مطيعين وعساة وهي مخلوقة لله تعالى والحق سبحانه وتعالى منفرد بخلق المخلوقات لا خالق لها سواه فالجبرية غلوا في إثبات القدر فنفوا فعل العبد أصلا والمعتزلة نفاة القدر جعلوا العباد خالقين مع الله ولهذا كانوا مجوس هذه الأمة وهدى الله المؤمنين على السنة لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم فقالوا العباد فاعلون والله خالقهم وخالق أفعالهم كما قال تعالى والله خلقكم وما تعملون وإنما نقلنا هذه العبارة بنصها لأنها تلخيص جيد لمذاهب المتكلمين في القدر وأفعال العباد قوله وفي باب وعيد الله إلى آخره يعني أن أهل السنة والجماعة وسط في باب الوعيد بين المفرطين من المرجئة الذين قالوا لا يضر مع الإيمان ذنب كما لا تنفع مع الكفر طاعة وزعموا أن الإيمان مجرد التصديق بالقلب وإن لم ينطق بها وسموا بذلك نسبة إلى الإرجاء أي التأخير لأنهم أخروا الأعمال عن الإيمان ولا شك عن أن الإرجاء بهذا المعنى كفر يخرج صاحبه عن الملة فإنه لا بد في الإيمان من قول باللسان واعتقاد بالجنان وعمل بالأركان فإذا اختل واحد منهم لم يكن للرجل مؤمنا وما الإرجاء الذي نسب إلى بعض الأئمة من أهل الكوفة كأبي حنيفة وغيره وهو قولهم إن الأعمال ليست من الإيمان ولكنهم مع ذلك يوافقون أهل السنة على أن الله يعذب من يعذب من أهل الكبائر بالنار ثم يخرجهم منها بالشفاعة وغيرها وعلى أنه لا بد في الإيمان من نطق باللسان وعلى أن الأعمال المفروضة واجبة يستحق تاركها الذم والعقاب فهذا النوع من الإرجاء ليس كفرا
وإن كان قولا باطلا مبتدعا لإخراجهم الأعمال عن الإيمان. وأما الوعيدية فهم القائلون بأن الله يجب عليه عقلا أن يعذب العاصي كما يجب عليه أن يصيب المطيع. فمن مات على كبيرة ولم يتب منها لا يجوز عندهم أن يغفر الله له. ومذهبهم باطل مخالف للكتاب والسنة. قال تعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. وقد استفادت الأحاديث في خروج عصاة الموحدين من النار ودخولهم الجنة. فمذهب أهل السنة والجماعة وسط بين نفاة الوعيد من المرجئة وبين موجبيه من القدرية. فمن مات على كبيرة عندهم فأمره مفوض إلى الله إن شاء عاقبه وإن شاء عفى عنه، كما دلت عليه الآية السابقة: وإن عاقبه بها فإنه لا يخلد خلود الكفار بل يخرج من النار ويدخل الجنة. mu ne kon ahlu sunna dañoo nekk ci diggante kuréel yi maanaam ñi wax ci jëfi borom bi, diggante ñu ñuy wax aljabariya ñi nga xam ne dañuy wax ni alxalqu majburuna musayyaruna la muxayyarun, jaam ñi dañoo mel ni ay ni ñu koy waxeeti marionnette nga xam ni ñenn spectacle yi ñu jël ay kii di leen yëngal noonu, jël ay fil di def ay kii marionnette ne leen nit ñi noonu lañ mel. lu waay maanaam kenn deful, waaw kenn amul sañ-sañu def, waaw dégg nga. ñu nekk diggante ñooñu ak xadar yi nga xam ne ñoom dañoo wax ni maanaam jëf ji nit ñi di jëf soobul yàlla te yàlla dogalu ko, amu ca kàttan, yàlla amu ca benn kàttan, donc kàttanu nit ki la, waaw. ci diggante tëkku yi tamit àjjana ak sawara mbugal, dégg nga ñu nekk diggante murji ay yi nga xam ni ñoom dañuy wax ni laa yadur ma al imaani maasiya, boo xasee gëm yàlla dégg nga lor doot maanaam mooy yàlla dootu la lor. ak xadar yi nga xam ne ñoom dañuy wax ni laa yadur ma al kufri taa, seen wax ji day am wàllu dëgg am wàllu nen, dégg nga maanaam ku weddi yàlla topp doo la jariñ dara, loolu dëgg la, mais lan mooy weddi yàlla, donc loolu ñoom ñu dox seen diggante, dégg nga. mu ne kon fii mu toxal fi waxu cheikh Mohammed ibn Abdul Aziz ibn Mani rahimahullah, nga xam ni ci mashayikhu Saudiya la bokk ci fuqaha al hanabila yu mag, mi ngi ci tabaqa cheikh ñoom Ibn Baz, cheikh Mohammed Ibrahim al Cheikh ci seen tabaqa ñoom la tollool ay at, génn àdduna 1385. mu toxal donc ci Sharh Wasitiyya fii mu wax fii bi mu wax ci diggu doomu ahlu sunna, mu ni kon na nga xam ni nit ñi dañoo wute ci maanaam jëfi jaam ñi. nit ñi jëf yi ñuy jëf yéeg wàcc nelaw sol yére, dégg nga xeex rayante lekk naan, yooyu mooy jëfu jaam ñi. julli woor azaka njaaloo sàcc, dégg nga yooyu jëfu jaam ñi. kon nit ñi dañoo wuti ci yooyu ndax yàlla moo ko dogal wala déet, dégg nga. Jahm ibn Safwan ak ñi ko topp ñu ni maanaam loolu yàlla maanaam ndax jaam bi am na ci kàttan, ñu ni déedéet, waaw kon yàlla moo ci am kàttan, jaam bi amu ci kàttan, dégg nga. mooy lan? ku njaaloo bi nga def maanaam yàlla moo la ko defloo, kon yow amoo ci maanaam benn responsabilité, nekk loo xam ne yow da nga am volonté def ko déedéet da ngay mel ni rek, dégg nga yor sa benn poupée dugal fenn, yaa ko fa dugal, nga poupée bi amul namel, amul irada, donc lu mu jëf rek dañ ko jëfloo, dégg nga. ki yor ay marionnette am di ko manipuler, bu loxo ba boo yëkkatee loxo ba ka koy manipuler moo yëkkati loxo ba, nekkul ni moom daa am volonté yëkkati loxoom. waaw Abul Hasan Ash'ari bi mu ñëwee nekk ci Mu'tazila yi ba ci yàgg mu xuloog ñoom génn, bi mu génnee topp Ibn Kullab ci sifaat yi, moom dafa créé tamit mbiru boppam nga xam ni mu demaat dellu ci Jahm jëli ci moom, dégg nga li nga xam ne moom mooy al jabr waaw dégg nga mooy lan ni jaam ñi maanaam dañ leen forcer li ñuy def, nekk amuñu ci ak tànneef, nga xam ne après lazim yu garaaw day taxaw, loolu tax yàlla di leen bëggal, tax ñu indiwaat ay falsafa yu xaw a saf pour jéem a justifier lool, waaw dégg nga. waaye Abul Hasan Ash'ari dafa ñëw indiwaat lu gën a compliqué sax, mooy kasb, parce que xam ne loolu muskila la. boo ne yàlla dañu forcé yu bon yi ñu def muskila la, yaa ngi tingal borom bi, te yow ne li tax nga weddi si fay mooy ne nga da ngay seelal borom bi. xool li ñuy weddee seen bopp rek, après nga ñëw lu toll ni nga koy tingal borom bi.
moo tax ñu wiiri ni jaam bi am na kasb ñu ni kasb lan la qudra yaxluquha Allah xiina yaqa'u fi al-fi'l fi al-abdi wala ta'sira laha fi al-fi'l maanaam sëñ Njaay mi ngi teg ataayam ji nii instant bi muy teg taal ataaya ji yàlla créé na ci moom benn kattan pour mu def ataaya ji donte kattan boobu jeexantalu ci ataaya ji te ataaya ji moom amu ci benn lamine amu ci benn taasir bu waxee xorom bu waxee suukar du moom boo ko waxee yaa ngi koy tooñ te gis nga ñii alamaay ne ñoo gën a ñàkk nangoo topp maanaam seen logique gu mazhab te ñëwal nga fekk soxnaam nga jël ko mu wax nga ne ama ci xudra ana majbuur du ko nangu na teg xaalisam nga ñëw jël ko man foo gisee jabri saa yi xaalis bu mu yor nangu ko bu waxee nga ne ko man je suis pas responsable bu ngeen demee tribunal ngeen juge bi kii nee na li ma def nii ama ci responsabilité yàlla moom ko def loo ñoo gën a ñàkk a nangu topp seen mazhab laazimu mazhab bi quoi ci yàlla rek la ñuy appliquer seen mazhab bi mais ñoom seen bopp parce que xam nga loolu amul indibaat loolu mooy lan loolu kenn xamul lan la maanaam yow kii ni la sax jaam bi moom amul volonté kooku noppal na ñëpp quoi loolu ko xam nga loolu comprendre nañ ko jaam bi amul volonté lu mu def yàlla ko def loolu kaada kalamaa xuul mais nga ñëw ni jaam bi yàlla créé na ci moom benn kattan pour def jëf ji mais kattan boobu amul impact ci li muy def moo tax maa ni mimma yuqaalu wala xaqiqata taxtaha maqulatan tadnu ila al adhaani alkasbu inda al ashari walxaalu inda al bahshami wa tafratu nadhami mais bokk na ci ñuy wax te kenn mënut la wax lu maanaam li waaj a waxoon ni si on t'explique et que tu comprends c'est qu'on t'a mal expliqué bu la expliqué ba nga ni waaw fahimtu mooy on t'a mal expliqué ñoom Ibnu Qayyim boo demee ci irwaul ghalil fi l qadaai wal qadari wal xikmati wa taalil nee na ñoom am nañ ci fukki wax ak ñeent yoo xam ni benn bu ne day weddi moromam achairi fukki wax ak ñeent yoo xam ne benn bu ne day weddi moromam mais lii mënut a nekk xaq boo xam ne saa ña koy défendre wax nañ ci fukki wax ak ñeent yoo xam ne bu kii ne guy ga kii ni daxaar ga kii ni looro ga kon ñooñu dañoo tengal ci côté boobu ñeneen ñi nga xam ne ñoom dañoo ëppal ci lan saxal kattanu jaam bi dégg nga te mooy mu'tazila yi alqadariya nga xam dañuy tengal ci weddi qadar dégg nga ñu ni kon borom bi amul kattan ci li jaam bi di def maanaam tey ataay ji saa teg borom bi amu ci benn kattan amu ci benn kattan maanaam li muy def nii maanaam tànn téefam la gu indépendance na melu yàlla ba pare ak kattanu boppam ñu ni léegi ñoom loolu ñoom dëppoo nañ ci moom yàlla li nga def ni maanaam yàlla bindu ko yàlla bindul jëf ji léegi lan lañu wuute mooy ndax yàlla mën na def lu mel noonu am na ci kattan ci lu mel noonu loolu lañu wuute parce que yow boo nee yàlla amu ci kattan yaa ngi weddi qudratullah moo tax mu ni ñi ëpp ci mu'tazila yi dégg nga dañuy wax ni yàlla maanaam jëmmi li nit ki di def yàlla amu ci kattan après nag ñu wuute ndax am na kattan ci leneen lu mel noonu waa Basra ci ñoom mooy Muhammad ibn Abdul Wahab Abu Ali al-Jubayi noonu la tudd al-Jubayi moom moo yar Abul Hasan Ashari dégg nga moo la ñuy wax Abu Ali al-Jubayi al-Basri ci imaamu mu'tazila la bokkoon dégg nga gis nga moom ki ci topp Abu Hashim doomam la moo ñuy wax al-Bahshami mooy Abu Hashim al-Jubayi dégg nga ñoom ñaar ay imaam lañ ci mu'tazila yi kii baay la kii doom la Abu Ali al-Jubayi am na ñu ko topp ñu topp Abu Ali al-Jubayi dañ jàpp ni Abu Hashim al-Jubayi yéefar la ak ñu ko topp ñu topp Abu Hashim al-Jubayi dañ jàpp ni Abu Ali al-Jubayi yéefar la ak ñu ko topp te ñoom ñaar ay mu'tazila leen yemuñu ci mu'tazila mooy benn mazhabu mu'tazila lañ bokk mi waa Basra lañu bokk yemuñu ci kii baay ak doom la kon doom ji dama xam ci baay ba la ko jàngee normalement nee nañu juróom-ñetti mu'tazili yi mos nañ daje ci benn guddi di niqash juróom-ñett niqash ba fajar conclusion bi mooy maanaam ku nekk jàpp nga ni yeneen set yi ay yéefar lañ foofu lañ kii 8 yi kenn koo ci jël rek jàpp nañ yeneen juróom-ñaar ñi ay yéefar lañ kon ñoom Abu Ali al-Jubayi ak al-Bahshami Abu Hashim al-Jubayi ñoom dañ jàpp ni dégg nga yàlla mën na def lu mel nii donte defu ko nag comme ataay ji nga teg di ko togg nii yàlla mën na lu mel noonu mais def ko yaa ko def yàlla def ko waaw sa jëf ji yaa ko yàlla bindu ko yàlla créé wu ko defu ko maanaam je veux dire yàlla bindul jëf ji yàlla defu ko moom yaa ko def mais yàlla moo la ko defloo léegi ñoom nag defloo goo la ko yàlla defloo la ñu weddi mais nee nañ yàlla mën na def lu mel noonu nag ñeneen ñi muy waa Baghdad comme abul qasim al kaabi
dégg nga génn àdduna 319 ci ay ma Mu'tazila la bokk ci mazhabu Baghdad ñoom dañu bari ay wuute waa Baghdad ak waa Basra dégg nga ñoom nee nañ yàlla mënut a def lu mel noonu am xel la rek dégg nga am xel la rek waaw mu ni ahlu sunna nag ahlul xaq ñoom lu ñu wax dañ ni jëfi jaam ñi moo xam dañuy topp yàlla wala dañuy moy yàlla yàlla moo ko bind yàlla moo ko bind moo ko créé dégg nga yàlla dafa weet ci bind mboolem mbindaafon yi amul benn aji bind gudul moom moo tax ñuy woowee mu'tazila qadariye ñu leen di woowee lan majusu hadihi l umma ndax ñoom dañuy asbatu xaaliqan ma allah dañuy saxal aji bind wali si yàlla na ne nit ñi ñoo bind seen i jëf waaw te ñoom dañuy weddi seen bopp parce que bu ñu bëggee weddi sifaat yi dégg nga danaa la sifaat yi ay mbindeef la parce que yàlla nee na allahu xaaliqu kulli shay yàlla bind lépp kon sifaat ci la bokk ñu ni sifaat yi shay nga leen waa léegi nañ jël aaya bi ñu indi ko ci afaalul ibad ndax ay shay la shay ñu ni déedéet moo tax ci nga xam ni buñ utiliser texte rek pour tappale la mais du gëm dañ ko gëm wala déedéet waaw moo tax kon ahlu sunna dañu saxal lan dañu saxal ci jaam bi ak nammeel ak kattan yàlla jox na jaam bi kattan pour mu def jëf ji dégg nga ataaje waa ji ko teg yàlla ko jox kattan bu mu ko defee mais jëf gi mu jëf yàlla ko bind nekk loo xam ni te dafa sob yàlla mu am waaw ñoom dañuy weddi yooyu moo tax mu ni kon jabriye yi ñoom dañoo teengal ci saxal xadar dégg nga ba weddi jëfu jaam bi ci cosaan mu'tazila yi ñoom dégg nga jël mbindaafon yi daf leen ñuy aji bind ak yàlla dégg nga kon moo tax ñu tudd leen majuusu haadihil umma yàlla génne nag jullit ñi maanaam ahlu sunna ci li nga xam ne ñoom dañ cee wuute ci dëgg ci ndigalam waaw ñu ni jaam ñi dañuy jëf te yàlla moo leen bind moo bind seen jëf yàlla moo leen bind yéen seen jëf waaw dégg nga kon lii wax Ibn Mani la mu ni dañ ko toxale nii ndax dafa tënk ngiiru ñi nga xam ne ñoom ñooy waa mutakallimuna yi ci wàllu qadar ak jëfi jaam ñi mu ne ci bunt nag tëkku te gis nga yi dafa am ñaar am na loo xam ni bépp jullit ku ni askan ci sunna war na ko xam mënut a ñàkk donte am njàngam sorewul wa illaa pas-pasam leerul am na loo xam ni taalibu ilm bi la kiy jàng di gëstu mooy masala yi xëree bu ne am na ci loo xam ni mënut a ñàkk nga xam ko pour sa pas-pas wér xam ni yàlla dañuy saxal ci moom dégg nga fas saxal jëfe conséquence u dégg nga li nga xam ne saxal na ko ci boppam ci ay melo ci ay tur ak i melo ak atteye topp ca melo ba mooy jeexantale topp ca melo ba ñu saxal ko te duñ ko def duñ ko nuróole duñ ko weddi duñ soppi maanaa ba dégg nga duñ laaj nan naka la loolu maanaam nit ki mënut a ñàkk mu xam ko ci melo borom subhanahu wa taala pour pas-pasam wér donte xamul tafsilu dalil ya détail yu dalil ya boo jëlee jëfi jaam ñi nit ki war naa xam ni jaam ñi jëf yi ñuy jëf yàlla moo ko bind yàlla moo ko sàkk dégg nga te ci nameelu yàlla la amee donte yàlla jox na nit ñi kattan gu ñu jëfe-jëf ya jox leen tamit nameel goo xam ni am nañ ko ca jëf ya waaye seen ñu nameel dafa aju ci nameelu yàlla subhanahu wa taala waaw bu dee nag buntu waayit buntu li nga xam ne mooy tëkku yi ahlu sunna wal jamaa dañoo nekk ci diggante ñaari kuréel yu jeng ñenn mooy al murjia ñoom ñoo wax ni ngëm yàlla boo ko xasee am maanaam bàkkaar dootu la lor boo amee nekkee si kéefër topp yàlla du la jëriñ wax jooju nekk ju ëmb wax ju ëmb ay dëgg ak ay neen waaw kon ñoom ñu ni ngëm yàlla mooy mujarradu tasdiq bil qalb mooy rek nga saxal ci sa xol na ñoom gis nga li ñu wax si waa ci sifaat yi waa kalaam ci sifaat yi loolu ñu wax fii tamit seen weddi gën weddi newul nii dañoo ñëw ci texte yi niñ ko comprendre wuute ba ñu gàdd yoon déedéet xel lañu commencé ni ko Cheikh Islam di waxee ci kitaabul iman bi na téeram ñaari téer yu mag al imanul kabir ak al awsat mooy sharh hadis jibril dégg nga ñoom dañ ni al iman shay'un wahid wal haqiqatul murakkaba tazulu bi zawali juz'iha ñu ni benn ensemble boo xam ni composite dafa ay mbir yu ba da ko composé tur wa dégg nga bu benn partie jógee tur wa dafay jógee comme fukk boo nee fukk ngi ni bu fa benn jógee du la ko tudde fukk tur wa dafay jógee ñu ni kon iman bu dara jógee ci iman tur wa dafay jógee lii murji'a yi ak mu'tazila yi ñoo ci dëppoo lu ñu wuute mooy murji'a yi dañu ni jëf yi ndax ci gëm yàlla la bokk ñun dañu ci jëm yàlla la bokk
ñu nag mu'tazila yi dëppoo nañ foofu murji ay ñoo wut ak ñun foofu moo tax ci buntu iman xawaar yi sax ñoo tane aqida murji ay wala takun murjiyan la'uban bi diinihi ala innama al murji bi diini yamzahu il faut diine donte seen ñaari wax bi abatil la Cheikh Islam mi ngi leen di tontu ci xel boobu parce que dañ tontu ci dalil tontu leen ci xel maanaam loolu na c'est pas nekkul vérité bu général tey ñu ni diw ñu ni Zaydun nit la Zayd mi ngi nii ñu koy tuddee Zayd bu amee jabet ñu dagg tànk bi dañ koy tuddee Zayd wala turu Zayd lay dem julli dañ ne lii ay ponk la lii nangam am na loo xam ne soo ko bàyyee ci julli est-ce que danaan julli ga dootu ko tuddee julli am na loo xam ne julli ga yàquwul julli gaa ngi fa donc lii nekkul lu wér loolu saxee ba ci xel wérul dégg nga kon moo tax ñoom ñu weddi dégg nga ni jëf yi bokkul ci dëgg-dëgg ngëm yàlla waaw moo tax lu tax ñu woowee leen murji'a ndax al irja mooy at-taxir axaru al a'mal an musamma al iman dañoo gën a jëf ci ngëm yàlla dégg nga mais ci mu ni irja ci maanaa bi day gën a nit ki ci islam parce que kii dafa weddi yàlla waaw moo tax xulaatul murji'a mooy jaxma ak ñi ko topp wala dañuy dëppoo ci takfir leen waaw moo tax ma ni fa innahu la budda fil imaani min qawlin bil lisaan wa i'tiqaadin bil jinaan ndax ngëm yàlla il faut que nga fas ci sa làmmiñ maanaam wax ci sa làmmiñ fas ci sa xol jëfe ci ay cër benn bu ci yàqoo rek kon dégg nga nit ki nekkatul jullit waaw ndaxte iqraarun bil qalb la da ngay saxal sa xol nutqun bil lisaan wa amalun wala id'aanun dégg nga li ma yaqtadihi hadal iqraar wa hada nutq li nga saxal sa xol li nga wax sa làmmiñ da ngay tënku ci la nga xam ni moom la ñuy impliqué ci ay jëf ñett yooyu mooy daje ngëm yàlla ñett yooyu lay boole da ngay saxal ci sa xol wax ci sa làmmiñ ba pare tënku ci li nga xam ni maanaam loolee da koy waral. amaa nag irja bi ñuy askanale lenn si borom xam-xam yi Irak Kufa comme Abu Hanifa ak sëriñam Hamad ibn Abi Suleyman ak ñu mel ni ñoom mooy lan dañuy wax ne al a'mal laysa min iman dañuy wax ni jëf yi bokkul si ngëm yàlla waaye dëppoo nañu ahlu sunna ci yu bari dégg nga ci ni maanaam ku def bàkkaar yu mag dañ lay mbugale sawara dégg nga te ñi nekk safara daan leen fa génne gannaawuk ramm wuute ma te ñoom dañu weddi lool ak xulaatu al murja dégg nga ñu ni tamit il faut que ci ngëm yàlla nit ki wax ci làmmiñam dégg nga ni tamit jëf yi nga xam ni dañ ko farataal dafa war ku ko bàyyi da nga yeeyoo mbugal yàlla ñoom dañu gëm loolu donc seen pas-pas bi c'est contradictoire waaw c'est contradictoire parce que boo génnee jëf yi ci ngëm yàlla dégg nga bëgg a waral ni ko deful jëf yi dañ lay corriger dégg nga loolu tanaaxut la waaw wala day waral li nga xam ne moom mooy mbugal waaw ndax koo xam ni kaamilul iman lu tax ngay dem safara gëm na ni ko dégg bàkkaar yi mag mën naa dem safara ànd ak mi day nekk kaamilul iman day mat sëkk dara manqué wu ci Abu Hanifa loolu wax ak sëriñam Hamad ibn Abi Suleyman ak ñeneen topp yenn si ulama Iraq ci jamono taabi'un yi di wàcc léegi nee na ñii ulama takfiruñ leen donte li inxiraaf la maanaam njuumte la bidaa la du dëgg mais nag ñoo gën a woyofle irja murji ayu teengal yi am na ñu leen jéem a défendre comme charixu at-Tahawiya bi muy ndax Abu Jafar Tahawi dafa topp Abu Hanifa ak Hanafi yi ci pas-pasu irjaul fuqaha bi la ñuy wax irjaul fuqaha moo ñu xam ne dañuy génn jëfi ci ngëm yàlla wax iman du yokk du wàññi ñu wax dañu weddi loolu dégg nga di wane ni xilaaf bi lafzi la ci baat la rek maanaam ne déedéet xilaaf bi du lafzi abadan ki gëm ni yow kii njaaloo kaamilul iman yow nga gëm ni iman dafa manqué te génn gu ko ci islam ñaari wax du benn la ñaari wax du benn bi am na yu bari yuñ nuroo mais ñaari wax du benn waaw moo tax mazhab xatir waaw mazhab bu xatir la waaw moo tax mu ni amal waayidi nag mooy contraire bi ñoom ñi nga xam ne ñoom dañuy teengal ci tëkku ñoom dañ ni yàlla dafa war ci moom ci xel mu mbugal ki def bàkkaar daganul mu koy jéggal su ko jéggalee dégg nga day tooñ waaw dafa war ci moom mu fay tamit ki def lu baax waaw mënu ko bañ a fay dégg nga mu ni kon ku dee ci bàkkaar bu mag te tuubul kooku yàlla daganul mu jéggal ko ko war a mbugal par force waaw ngir boobu baatil dégg nga yàlla nee na inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi yàlla du jéggal ku koy bokkaale dina jéggal lu dul lool ci ku ko sopp waaw mu ne kon xadis yi si bari na dégg nga daal di saxal lan ni ñi nga xam ne dañuy mooy dinañ génn sawara dugg aljanna nekk mutawaatir dégg nga mu ne kon ngir ahlu sunna wal jamaa dañoo nekk ci diggu doomu ñiy tëkku maanaam ñiy weddi ak li nga xam ne moom mooy sanction tëkku ci murji ay
ak ñi nga xam ne dañ koy waral ci qadariye yi. ahlu sunna ci ñoom ku dee ci bàkkaar bu mag sa mbir dañ koy booyal bàyyi kook yàlla bu ko neexee mu mbugal bu ko neexee mu baal nga dee ta tuubo ni ko ay wane ak xadis kon dañoo boole texte yi waaw doo jël rek texte yi woote tëkku rek bàyyi texte yi woote indi ramu ak yaakaarloo ak jéggal wala nga jël texte yi indi ramu jéggal bàyyi texte yi nga xam ne moom mooy kii tëkku kon ahlu sunna dañu nekk ci digg bi kon dañuy jël ñëpp kuréel ba na la ngay am ci dëgg mi ngi si ahlu sunna te la nga am ca neen nekkul ci ahlu sunna waaw mu ne wa fi baabi asmaa'il iman wa diini bayna alxaruriyati wal mu'tazila wa bayna almurjiati wal jahmiya wa fi ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bayna alrafidati wal xawaarij qawluhu fi baabi asmaa'il iman ila axiri kaana masalatu al asmaa wal ahkam kaanat masalatu al asmaa wal ahkam min awwali ma waqaa fihi an-nizaa'u fi al-islam bayna at-tawaa'if al-mukhtalifati wa kaana lil ahdath as-siyasiyati wal hurub allati jarat bayna Ali wa Muawiya radiyallahu anhuma fi dhalika al-hin wa ma tarattaba alayha min dur al-khawarij wal-rafidati wal-qadariyati atharun kabirun fi dhalika an-nizaa' wal murad bil asmaa' huna asmaa' ad-din mislu mu'min muslim wa kafir wa fasikh ila akhirih wal murad bil ahkam ahkam ashabiha fi ad-dunya wal akhirah fal khawarij والحرورية والمعتزلة ذهبوا إلى أنه لا يصح قسم الإيمان إلا من صدق بجنانه وأقر بلسانه وقام بجميع الواجبات واجتنب جميع الكبائر فمرتكب الكبيرة عندهم لا يسمى مؤمنا باتفاق بين الفريقين ولكنهم اختلفوا هل يسمى كافرا أو لا فالخوارج يسمونه كافرا ويستحلون دمه وماله ولهذا كفروا علي ومعاوية وأصحابهما واستحلوا منهم ما يستحلون من الكفار وما المعتزلة فقالوا إن مرتكب الكبيرة خرج من الإيمان ولم يدخل في الكفر فهو بمنزلة بين المنزلتين وهذا أحد الأصول التي قام عليها مذهب الاعتزال واتفق الفريقان أيضا على أن من مات على كبيرة ولم يتب منها فهو مخالد في النار فوقع الاتفاق بينهما في أمرين نفي الإيمان عن مرتكب الكبيرة خلوده في النار مع الكفار ووقع الخلاف أيضا في موضعين أحدهما تسميته كافرا والثاني استحلال دمه وماله وهو الحكم الدنيوي وأما المرجئة فقد سبق بيان مذهبهم وهو أنه لا يضر مع الإيمان معصية فمرتكب الكبيرة عندهم مؤمن كامل الإيمان ولا يستحق دخول النار فمذهب أهل السنة والجماعة وسط بين هذين المذهبين فمرتكب الكبيرة عندهم مؤمن ناقص الإيمان قد نقص من إيمانه بقدر ما ارتكب من معصية فلا ينفون عنه الإيمان أصلا كالخوارج والمعتزلة ولا يقولون بأنه كامل الإيمان كالمرجئة الجهمية وحكمه في الآخرة عندهم أنه قد يعفو الله عنه فيدخل الجنة ابتداء أو يعذبه بقدر معصيته ثم يخرجه ويدخله الجنة كما سبق وهذا الحكم أيضا وسط بين من يقول بخلوده في النار وبين من يقول إنه لا يستحق على المعصية عقابا قوله في أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى آخره المعروف أن الرافضة قبحهم الله يسبون الصحابة ويلعنونهم وربما كفروهم أو كفروا بعضهم والغالبية منهم من سبهم لكثير من مع سبهم لكثير من الصحابة والخلفاء يغلون في علي وأولاده ويعتقدون فيهم الإلهية وقد ظهر هؤلاء في حياة علي رضي الله عنه بزعامة عبد الله بن سبأ الذي كان يهوديا وأسلم وأراد أن يكيد الإسلام وأهله كما كان اليهود من قبل للنصرانية وأفسدوها على أهلها وقد حرقهم علي بالنار لإطفاء فتنتهم وروي عنه في ذلك قوله لما رأيت الأمر أمرا منكرا أجدت ناري ودعوت قنبرا وأما الخوارج فقد قابلوا هؤلاء الروافد فكفروا عليا ومعاوية ومن معهما من الصحابة وقاتلوهم واستحلوا دماءهم وأموالهم وأما أهل السنة والجماعة فكانوا وسطا بين غلو هؤلاء وتقصير هؤلاء وتقصير أولئك وهداهم الله إلى الاعتراف بفضل أصحاب نبيهم وأنهم أكمل هذه الأمة إيمانا وإسلاما وعلما وحكمة ولكنهم لم يغلوا فيهم ولم يعتقدوا عصمتهم بل قاموا بحقوقهم وأحبوهم لعظيم سابقتهم وحسن بلائهم في نصرة الإسلام وجهاده مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. kon cheikh bi mu tàllalee du bari ci ay nusuusul kitaab wa sunna ba pare dafa taxaw ci tasiil mooy samp saxal pas-pas ahlu sunna wal jamaa dégg nga ak taxawaay bi ñu taxaw ci kuréel yi li tax mu commencé di wax ay texte pour ñu xam ne yi muy wax du ay waxee boppam yi muy wax da koo tibbee ci alxuraan ak sunna moo tax mu ubbee téere bi loolu
dégg nga door a ñëw nag di samp li nga xam ni maanaam moom mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa ci diggante kuréel yëpp. mu ne kon ci buntu lu ñuy wax al asma wal ahkam lu téere aqida di woowee asma wal ahkam dégg nga mooy asmaa'u diin asmaa'ul iman wa diin mu ni kon dañoo nekk ci diggante kuréel bi ñu xaruriya mooy xawaarij yi ndaxte bi ñu génnee ci mbooloo julli dañuy dem foofu nekk ca xarura créé fa seen li ñuy woowee état islamique yi xew léegi dégg nga ak mu'tazila yi ci benn boor beneen bi diggante murji ay jahmiya yi dégg nga ci beneen boor ci wàllu saxaaba yonent bi alayhi salaatu salaam tamit dañoo nekk ci diggante rawafid yi nga xam ni dégg nga dañuy teengal ci di leen yëfaroo di leen saaga ak xawaari yi nga xam tamit dañuy teengal di dégg nga ëppal ci noono di saaga ñenn ñi dégg nga ñii di ëppal ci ànd ak ñenn ñi noonu ak ñenn ñi waaw. mu ni kon li mu wax ni kon asmaul iman mu ni loolu mooy dañuy wax al asma wal ahkam al asma wal ahkam mu ni ci masala yi njëkk a indi ay wuute ci xeet bi la surtout fitna yi xewoon xeex yi amoon diggante Ali ak Muawiya ca Siffin dégg nga ak la ca topp ci génn kuréelu xawaari ji nga xam ni ci kuréel yi njëkk a beddiku historiquement ci islam beru bi génn ci jullit ñi ak rawafit yi ak xadare yi kon lii am na ci ñoom jeexintal bu rëy waaw. mu li ñu namm ci asmaa xanaa mooy asmaa'u diin bu nee al asmaa wal ahkaam lu ñu ci namm mooy asmaa'u diin mooy maanaam tur yi ñuy joxe ci diine comme mu'min aji gëm muslim kaafir fasiq yooyu al asmaa'u diin dégg nga dañuy wax asmaa wal ahkaam. ahkaam yi mooy lan ahkaamu ashaabiha fi dunya wal axira mooy atte ñi am tur yooyu ci àdduna ak alaxira luy seen atte ci àdduna luy seen atte ci alaxira loolu al asmaa wal ahkaam. mu ne xawaarij yi ak mu'tazila yi ñoom dañoo dem ni turu iman kenn yeewoo ko dul gi nga xam ne dëggal na si xolam saxal ci làmmiñam ba pare waqaama bi jami'il waajibaat mu taxaw def farata yëpp wàcce na ba jami'il kabaa'ir mu bàyyi bàkkaar yi mag yëpp waaw kon ku bàyyi benn farata nekkoo mu'min te kaafir waaw nee nga ndaxte farata boobu ngay de ci iman la bokk mais alxaqiqa tazulu bi zawali juz'in minha kon iman ba day dem nit ki noonu nga bàyyi mboolem bàkkaar yu mag yi benn boo ci def sa ngëm yàlla dem na waaw moo tax mu ni ki def bàkkaar mag ci ñoom kenn ko tuddee jullit ñoom dëppoo nañ ci dégg nga mooy mu'tazila yi ak xawaari yi dëppoo nañ ci loolu ni kuy bàyyi ku def bàkkaar mag wala nga bàyyi farata yow nekkoo jullit mais ndax na leen tuddee yéefar foofu la ñu wute foofu dañu faa wute xawaari yi dana waa yéefar nga ñu daganal sa deret ak sa alal moo tax ñu yéefarloo Ali ak Muawiya ak seen àndandoo ya daganal seen deret ndax Siffin ñoom atu fanweeri juróom-ñaar ci gàddaay gi dégg nga waa Cham nekk nag li intellectuel di wax ñu nekk seen livre yooyu ay chronique de Tabari yooyu xeeru saxee mooy danoon xëccoo nguuru mooy xëccoowul nguur ak Ali bi ñu reyee Ousmane benn soxnaam am nañu daggaale baaraam yi ñeenti baaraam yi ñu doon jéem a protéger Ousmane mu jël boole ak xamisu Ousmane bi am deret ci mu yónnee ko Cham Muawiya jéeg ci kaw minbar bi wékk xamisu Ousmane bu takk deret ñaax gaay yi dégg nga boo ñoom Abu Darda ñoom Usama ñoom kii Ubaadatu bnu Saamit position Muawiya lañ gisoon waaw ni waa Cham yëpp xiiru waaw ñu ni ñi rey Muawiya da leen di rey ba pare bala ñu lijjanti dara da leen di rey ba pare dégg nga te yónnee nañ ci Ali jël armeem waa ji Muawiya indi mu ni Ali nii ñi rey Ousmane nañu génn ci arme bi fukki junni ni génn ñun ñëpp ñoo ko rey 10 000 personnes Ali nu mu leen rey day créer guerre ci biir te affaire yi stable agul nit ñi jaayante guñu ak moom ñëpp dañuy jaayante ba affaire yi kii après ñu jublu ci ñi rey kii ñoom ñu déedéet génn ñaari arme yu mag génn 70 000 morts gis nga boo compté ñi dee jamono Yonent bi ñi dee si xare jamono Abubakar jamono Omar ci jullit ñi matul 70 000 li dee si Siffin moo ëpp li dee ci xare jamono Yonent bi ba jamono jooju ba jamono Ali ak Muawiya 70 000 ci ay fitna yooyu. boobu nag xawaari yi ñi ngi ci armée Ali ni ñeneen ñëpp ay yëfar lañ Zubayr Aïcha ak ñëpp ay yëfar lañ Muawiya kulluhum kuffar Ali mooy amirul mu'minin bi xeex bi taree te xam na ni Ali xam na ni ñii ay jullit lañ ku ne xam na sa morom ay jullit lañ waaye ay deret jullit kay tuuru ñee yëkkati kaamil yi nañ atte woo nañu ñu ngi leen di woo ci atte yàlla yëkkati kaamil yi waaw ñaari armée yi arrêté léegi ñu ni nañu ku ne yónni benn ambassadeur ñu def ñu kii waaw Ali yónni Amr ibn al-As
Abu Musa al Ash'ari dégg nga maa yónni Amr ibn al-As ñu wax donte dëppoo ci ay kaddu am na ay wax yuñ ci wax nag doo xam ni sos la ak saaga saxaaba yi wala ni Abu Musa dañ jaar ci kawam quoi parce que yeewul quoi Amr ibn al-As da ko doublé affaire yooyu dégg nga loolu xew saxe loolu ay sos rawaafid yi la ku ñu wax Abu Mikhnaf Lut ibn Yahya rawaa yëpp ci moom la ko Tabari jële te benn wéru ci ay sos la dégg nga après moom la intellectuel yi di jël historiens yi fii di nappaate kadibat ah biñu kii atteloo ñaar ñi nag après ñu joxe rendez-vous arrêté xeex bi quoi xawaari ji ne kafara Ali nag weddi na yàlla Ali mooy atteloo yi nit kafar ci lañ génn nag benn ci armée Ali nag ni Ali léegi yëfër la moom ak Ali ñooyam ay kufaar lañ waaw beru nag dem créé seen état islamique Harura waaw di ruube foofu ba Ali ñëw faagagal leen waaw ba ñu reyee doomu Abdullah ibn Khabbab dégg nga rey soxnaam butti biir bi génne doom ji moo tax yi ñu def nii dañu jàpp yu bees de yi ci leen mos a nekk saway ay yëfi sauvage la ñu mos a def waaw dégg nga ci la Ali nag jóg jël armée faagagal leen waaw mais gis nga ñoom ñi ngi wax ay sahaaba ñi ni kii kaafir nangam commencé waaw moo tax kon xawaari yi dañuy tuddee yéefar daganal deret dégg nga ak alalam tudde ko yéefar waaw moo tax ñu takfir Ali ak Muawiya ñu ni ay yéefar lañ weddi nañ yàlla daganal seen deret dégg nga daganal seeni soxna waaw ama Mu'tazila yi nag dégg nga ñoom dañu ni ku def bàkkaar bu mag nekkatul kenn du ko wax mu'min dégg nga waaye nag nekkul kaafir ñu lan la ñu ni faasix la faasix milli mais gis nga faasix ba lu ñu ci namm mooy ni façon addo duñ ko rey mais bu deewee dee sax safara comme yëfa rek moom yëfa rek kon xilaaf lafzi la rek quoi waaw moo tax ma ni ko ñu ñaar dëppoo nañ ni ki dee ci bàkkaar bu mag te tuubu ca moom day sax safara loolu wute wuñ ci kon ñaar lañu wute lañu dëppoo mooy ni du jullit ku def bàkkaar mag doo jullit dégg nga te da ngay sax safara d'accord nañ ci loolu lan lañu wute moom mooy ni ñu koy tuddee ndax dañ koy tuddee yëfar am déet ndax deretam danañ ko tuur ci àdduna am déet ñeneen dinañ ko tuddee yëfar ñun tamit duñ tuur deretam ci àdduna am na nag ay wax yu bees yu am yoo xam ni ne nga kii yow takfiiroo ko kon waxoo yëfar la mais nag àq bi njiitu jullit amu ko léegi moom lan la du amirul muminin quoi léegi amiru lan la léegi Sénégal ay kufaar lañ boo leen ko wàññee ne takfiiru ñu nit ñi kon ñi ay muminin lañ léegi moom amiru lan la moo ne li la wane lii ay bidaa la quoi mooy loo xam ne amul indibaat amul cohérence amul benn cohérence waaw ñaareel bi kon murji'a yi dégg nga comme ni ñu koy waxee ni ñoom ku gëm yàlla mooy yàlla du la wàññi dara dégg nga moo tax ñu ki def bàkkaar bu mag sàcc rey nit violé góor jigéen yëpp kaamilul iman dafa mat ngëm yàlla dafa mat sëkk comme bu Muhammad ak Jibril waaw te kon yeewul di dugg safara ahlu sunna nag ñoom nekk ci digg bi dégg nga wax ni ku def bàkkaar bu mag jullit nga waaye sa ngëm yàlla dafa manqué dégg nga te day manqué sa ngëm yàlla lu tolloog li nga xam ni def nga ko ci ay bàkkaar dégg nga kon duñu weddi ci moom ngëm yàlla dañuy wax mu'minun bi imaanihi faasiqun bi kabiratihi loolu la ñuy wax dégg nga kon waaye duñu wax ni kon dafa ngëm yàlla dafa mat loolu xata la doon ni ngëm yàlla dafa mat kon ngëm yàlla la dañuy wax dañ koy tuddee al faasiqul milli mooy kiy def bàkkaar nekk ci diina ji wala ñu ni mu'minun bi imaanihi faasiqun bi kabiratihi waaw atem ci àllaaxira nag moom dañ koy bàyyi ak yàlla amaana yàlla jéggal ko dégg nga wala mu mbugal ko loolu ci coobare yàlla lay aju waaw dégg nga loolu mooy mazhab ahlu sunna wal jamaa kon ñu diggu doomu ci kuréel yi ci wàllu tur yi ñuy jox nit ñi ak atte yi ñuy aj ci tur yooyu ndax julli lañu yéefar leen ndax da leen rey du leen rey ndax seen dara daggan ak seen alal ila axiri gis nga kon depuis xawaari ji ñi ngi daganal ay deretu jullit di ci teengal mu ni kon li ñu wax ci saxaaba yonent bi alayhi salaam li ñu xam mooy raafid yi dañuy saaga saxaaba yi di leen moolu dégg nga ñett rek la ñuy génne ñaare wala ñeent ñoom Ammar ibn Yasir al Miqdad ibn al Aswad ak Salman al Farisi imma dañ nekkoon ndax ñoom dañ nekkoon ay àndandoo Ali dégg nga jege ko wala ñu nekk ay Farisi comme Salman dégg nga dañuy am ne kuréel ci ñoom dañu jàpp Salman sax yonent dañuy woote ko si moom yonent ñooñu saxaaba yu baax lan da leen bëgg ko ñu bëgg yeneen saxaaba yi mais nag du leen jël ñi tax fi ñu ci des déedéet waaw kon da leen di yëfarloo bari waan leen di yëfarloo wala ñu yëfarloo leen ci ñoom dégg nga li ëpp ci saxaaba yi da leen di yëfarloo di leen saaga waaw dégg nga boole ci xulafaa rashidun Abubakar Omar Ousmane ñoom lañ gën a bañ ci
ci saxaaba yi waaw daal di teengal nag ci Ali ak ay doomam ak njabootam Hasan Hussein Zeynul Abidin Muhammad al Baqir Jafar Sadiq ila axiri Ali Rida ba mu àgg ca al muntadar al mahdi al muntadar waaw mu ni kon ñi feeñoon nañ ci jamono Ali mooy chia yi nga xam ne dañuy teengal ci Ali ak njabootam ñu leen di woowe as-Saba'iyya kuréel bi ñu woowe Saba'iyya nga xam ne Abdullah ibn Saba moom nga xam ne dafa dugg ci islam ci xilaafa Ousmane dégg nga monté waa Irak ak waa Égypte contre Ousmane ba ñu rey ko mu ne nit ñi Ali mooy yàlla waaw ba ñenn ñi naan Ali anta huwa anta hu wala anta ant yaa yàlla dégg nga Ali gaslu kàmb gu xóot wax xanbar chambellan bi mu gasal ko kàmb gu xóot dégg nga ñu def ci matt taal ko mu leen cee sànni Ibnu Saba moom dafa daw reyu ko dafa daw mais ñeneen ñi da leen lakk te gis nga réer ni mu bone ñoom dañ ni saaxibu naar yu'adibu bin naar yàlla mooy mbugalee safara kon li dee wane Ali yàlla la te ñi leen di lakk suba dafa garaaw si nit ko xoolal rek ñi leen di lakk ñu naan gën nañoo gëm ne Ali yàlla la ndax moom moo am droit lakkaate ko ahlu sunna wal jamaa kon dañoo nekk ci digg bi ñoom dégg nga bañ a teengal ci saxaaba yi bañ a gàttalu ci saxaaba yi waaw teengaluñ ci lenn ci saxaaba yi kon raafi ji teengal ni Salman yonent la Ali dégg nga maam daanaka yàlla la ñeneen ñi nga saagale ni ay yëfar déedéet ñun ñëpp la ñemale ci bëgg leen fonk leen di leen ñaanal dégg nga te waaye fasuñ si ñoom ak lan al isma mucc waaw ak mucc dégg nga kon dañuy taxawee seen àq bëgg leen ngir li nga xam ne jiitu nañ ko ci islam dégg nga njàmbaare gi ñu ci def ngir dimbali islam jihaad ànd ak yonent bi alayhi salaam te bañ a teengal ci ñoom bañ a ëppal ci ñoom cheikh mu ni faslun wa qad daxala fi ma dakarnaahu min al iman billah al iman bima axbara bihi fi kitabihi wa tawatara an rasulihi wa ajmaa alayhi salafu al ummati min annahu subhanahu fawqa samawatihi ala arshihi bainun kataba ala xalqihi wa ma bainun min xalqihi wa subhanahu maahum aynama kaanu ya'lamu ma hum aamiluna kama jamaa bayna dhalika fi qawlihi والذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير وليس معنى قوله وهو معكم أنه مختلط بالخلق فإن هذا لا توجبه اللغة بل القمر آية من آيات الله من أصغر مخلوقاته وهو موضوع في السماء وهو مع المسافر وغير المسافر أينما كان وهو سبحانه فوق عرشه رقيب على خلقه مهيمن عليهم مطلع عليهم إلى غير ذلك من معاني ربوبيته وكل هذا الكلام الذي ذكره الله من أنه فوق العرش وأنه معنى حق على حقيقته لا يحتاج إلى تحريف ولكن يسان عن الظنون الكاذبة مثل أن يظن أن ظاهر قوله في السماء أن السماء تدله أو تقله وهذا باطل بإجماع أهل العلم والإيمان فإن الله وسع كرسي السماوات والأرض ويمسك السماوات والأرض أن تزولا ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره. قال الشارح الجمع بين علو الله ومعيته قوله قد دخل فيما ذكرناه من الإيمان إلى آخره. صرح المؤلف هنا مسألة علو الله تعالى واستواءه على عرشه بائنا من خلقه كما أخبر الله عن ذلك في كتابه وكما تواتر الخبر بذلك عن رسوله وكما أجمع عليه سلف الأمة الذين هم أكملها علما وإيمانا مؤكدا بذلك ما سبق أن ذكره في هذا الصدد ومشددا النكير على من أنكر ذلك من الجهمية والمعتزلة ومن تبعه من الأشاعرة ثم بين أن استواءه على عرشه لا ينافي معيته وقربه من خلقه فإن المعية ليس معناها الاختلاط والمجاورة الحسية وضرب لذلك مثلا بالقمر الذي هو موضوع في السماء وهو مع المسافر وغيره أينما كان بظهوره واتصال نوره فلا جاز هذا بالنسبة للقمر وهو من أصغر مخلوقات الله أفلا يجوز بالنسبة إلى اللطيف الخبير الذي أحاط بعباده علما وقدرة وهو شهيد مطلع عليهم بسمع يسمعهم ويراهم ويعلم سرهم ونجواهم بل العالم كله سماواته وأرضه من العرش إلى الفرش كله بين يديه سبحانه كأنه بندقة في يد أحدنا أفلا يجوز لمن هذا شأنه أن يقال إنه مع خلقه مع كونه عاليا عليهم بائنا منهم فوق عرشه
فلا يجب الإيمان بكل من علوه تعالى ومعيته واعتقاد أن ذلك كله حق على حقيقته من غير أن يساء فهم ذلك أو يحمل على معاني الفاسدة كأن يفهم من قوله وهو معكم معية الاختلاط والامتزاج كما يزعمه الحلولية أو يفهم من قوله السماء أن السماء ظرف حاو له محيط به كيف وقد واسع كرسي السماوات والأرض جميعا وهو الذي يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه فسبحان من لا يبلغه وهم الواهمون ولا يدركه أفهام العالمين. kon fii Cheikh al Islam ba tey ji tasil di saxal pas-pasu ahlu sunna wal jamaa ci boole fi ñaar mu ni dugg na ci li ñu tuddoon ci gëm yàlla dégg nga mooy nga gëm li yàlla xibaare ci téereem bi mu nekk mutawaatir mbooloo mu takku solo ko jële ko ci yonent bi xeet bi dëppoo ci ki ni yàlla mi ngi féete kaw asamaan bàyyi nun moo fi ala la bind tan bi na ci suuf parce que bàyyi nun min la ñuy wax bàyyi nun min xalqihi waaw wala aliyun ala xalqihi waaw kon maanaam daal yàlla maanaam subhanahu wa taala dafa féete kaw asamaan yi ci kaw arash teqalikoo ak jaam ñi jaxasoowul ak ñoom dégg nga jaxasoowul ak ñoom dégg nga tiim leen te moom yàlla mi ngi ànd ak ñoom fépp fu ñu nekk di xam li nga xam ne ñu ngi koy jëf te loolu yàlla dafa boole ñaari ci benn aaya kon mooy contradictoireul munoo ni soo saxalee maaya da ngay weddi ulu soo saxalee ulu da ngay weddi maaya alors que yàlla boole na ñaari ci benn aaya kon mooy mën a ànd surtout hadith yàlla mu ni moom yàlla moo bind asamaan ak suuf ci juróom benn fan topp mu féete kaw arash yàlla xam na li nga xam ne day dugg ci biir suuf si ak la cay génn ak li wàcc asamaan ak la cay yëg dégg nga kon yàlla mi ngi nekk ak yéen fépp fu ngeen nekk te yàlla dégg nga xam na li ngeen di jëf dégg nga kon lu jaa aay bi jeexee basiir kon yàlla xam na peeg na yàlla gis naa yàlla peeg na ci gisam li ngeen di jëf wallahi ma ta'maluna basiir yàlla mi ngi peeg ci gisam li ngeen di jëf kon loolu xam-xam la dégg nga maanaam yàlla peeg gi mu peeg ci xam-xamam ci ak gisam kon yàlla peeg gi mu peeg ci xam dégg gis ak am kàttan ci lépp loolu moom mooy almaiya waaw waaye nekkul loo xam ni dafay waral lan al ixtilaat jaxasoo lakk arab warul boo ne maa loolu waralul ak jaxasoo moo tax mu ni la nekkul maanaa wax ji waxu maakum bi am na muxtalatun bil xalq suufiyankeeg ñoo dañ moo ñu daliloo pour wax wujud maa ci arab firiwul ni da ngeen jaxasoo dégg nga firiwul lool dégg nga moo tax mu laa tujibuhu luxa mu ni xoolal weer wi kéemaanu yàlla la weer wi mi ngi ci asamaan si booy voyager di dox mbaa nga nekk fa nga nekk weer wi ma nga fay nekk ak yow boo duggoon ci avion di dem Mali wala Maroc wala fooy mën dem weer ni ci asamaan si fii ba Maroc weer day ànd ak yow te yaa ngi dem di déplacé wu est-ce que ça veut dire que weer da nga nekk ci benn place newu leen ci benn place weer dafa la tiim te bindeefu yàlla la est-ce que ça veut dire que yow da ngaa jaxasoo ak weer wi ngeen jaxasoo déedéet waaw moo tax mu làkk arab lool te weer wi ci mbindeef yi gën a tuuti la bokk ci mbindeef yàlla yi dégg nga mi ngi ci asamaan si te ku tukki wala nga toog mi ngi ànd ak yow ci làkk yëpp gis nga bu ne fulaan maa binti fulaan est-ce que ça veut dire que yéen da ngeen bokk benn place bay jaxasoo déedéet maam diw sa soxna la ma nga Chine yaa ngi Inde nga ni fulaan maa binti fulaan wala nit mi ngi kii di nekk ci lu mu bëgg a affronter nga koy encourager na ko ana maak est-ce que loolu day waral yéen a ngi benn place la yezam lu tax nga bëgg a forcer yàlla waral ci moom yàlla mi nga maam nit ñi ngay gis ak mbindeef yi ngay gis loolu warul ci ñoom yàlla mi nga gisul peegoo ko nga bëgg a waral ci moom ni bu nee maa il faut que dafa jaxasoo li min ashaddi min aqbahi at tashbihat maam ci nuróole yàlla yi gën a yées la bokk waaw moo tax mu ne moom yàlla santala mi ngi kaw arash dégg nga mi ngi fuglu bindaa fonam yi muhaymin alayhim muhaymin ay shahid raqib dégg nga xaafid musaytir muttaliun ala kulli shay lay muhaymin yàlla mi ngi seede mi ngi fuglu mi ngi wattu mi ngi gis lépp waaw dégg nga li mooy maa ni rububiyya borom bi subhanahu wa ta'ala dañ ko war a gëm waaw te dàqantewul mu ni kon lii lépp nga xam ne yàlla tudd na ko ci ni moom yàlla mi ngi kaw arsh te mi ngi nekk ak ñoom loolu dëgg la kon bu ma ilzam ni lu ma wax ni yàlla alal arsh wa huwa ma'akum bi da koy weddi te même su ma la nangu doon loolu taxul nga am dëgg de
mooy kon damay saxal ne alxuraan dafay weddi alxuraan kese moo tax ñoom danaa noonu léegi kon il faut ñu tawil ko te soo doon tawil ban ngay tawil lu tax yow nga saxal maaye bi weddi yi tawil histoire pourquoi yow saxal histoire bi tawil maaye bi mooy day def lu neex rek quoi dégg nga mu ni kon lii dëgg la xaqiqatan allahu maana xaqiqatan dëgg-dëgg maaye bi xaqiqa la dégg nga nekkul majaaz waaw kayfa ba xamuñu ko yàlla ci jëmmam bi zaati fawqa al arsh ci jëmmam mi ngi kaw arsh ci jëmmam mi ngi kaw arsh waaye mi ngi nekk ak ñun ndax mi ñuy peeg ak xam-xamam ak sàmmam ak gisam waaw mu ne kon loolu soxlawul di soppi sens bi moo tax man dañuy protéger suñu ay njott yu ñaaw yoo xam du dëgg ci yàlla mooy lan ñu jàpp ni li feeñ ci wax ji fi sama mooy ni asamaan si da koo keral dégg nga wala boog maanaam dafa nekk support ci suufam dégg nga bu koy téye am na waaju mën a fen ci ñi ne fii quoi ne na kokki lay kii boppam al kokki ku mën a fen mais buy wax Ibn Taymiya da nga naan Ibn Taymiya mi est-ce que jullit la woon nee na temps la maa yaqul mais c'est-à-dire c'est fait exprès manipulation la du wax ay baatu arab baatu wolof lay wax ni gars yi waxa bi neen yàlla dafa riigu temps la maa yaqul uluwan kabira pour ñaawal wax ji quoi pour nit ñi déranger wu mel ni ku toog si banc yëg li ma la wax li sunna lu sunna gëmuñu loolu gëmuñu ne asamaan da ko pekk yàlla da ko supporter wala mu tiim ko gëmuñu loolu abadan te kàddu gi waralu ko waaw kon li ay dunun kaadiba la ay njottu yu ñu sos la dégg nga yu ñaaw jëm ci borom subhanahu wa ta'ala waaw dégg nga moo tax ma ni loolu baatil bi ijmaa ahlil ilm wal iman im tamit lii la bind li nga waxal sosal nit yomb na kum neex nga sosal nit lu la neex mais nit ki bind na ay téere lu mu wax mënu ko nëbb si téeram yëpp bind na ay junni page mënut a nëbb pas-pasam ci téeram yi génne ko ci ay téeram ak i waxam lii mooy pas-pas Ibn Taymiya dégg nga kon mu ni loolu neen la loolu ulama yi dëppoo nañ ni neen la dégg nga ak ñi gëm yàlla waaw ndax yàlla subhanahu wa ta'ala kursi yoom yaatu na asamaan ak suuf kursi yu borom bi yaatu na asamaan ak suuf kon nan la ko mën a peege ah te yàlla nee na moom moo téye asamaan ak suuf bañ a dem dégg nga moom moo téye asamaan ni mu ñëw ci alxuraan antaqa al ard mu bañ a daanu ci kaw suuf loolu ci ndigalam moo téye asamaan daanu ci kaw suuf ah bokk na ci kawte fi yàlla mooy asamaan ak suuf taxaw ci ndigalam kon nan nga mën a ñaawe njott ni dañ jàpp ni yàlla subhanahu wa ta'ala asamaan da ko pekk wala suuf si da ko pekk mais tappale la rek ak diaboliser dégg nga ak ilzam ay lawazim baati la bëgg imposer ni ki ay déduction yoo xam ne c'est faux de fausse déduction waaw moo tax loolu la jaaraat rek ci sharh bi leneen ni borom téere bi fii dégg nga masala féeti gi yàlla féete kaw dégg nga yàlla moom la xibaari ci téereem sunna tamit ñëw ci jullit ñi dëppoo ci loolu waaw ni mu jàlle woon ci texte yi dégg nga daal di taral nag dégg nga ci critiquer ñi nga xam ne dañuy weddi loolu ci jahmiya yi mu'tazila yi ak asha'ira yi lañ topp ci loolu waaw dégg nga gannaaw gi mu leeral nag ni yàlla subhanahu wa ta'ala féete gi mu féete kaw arash dàqantewul ak jege gi yàlla jege mbindee famille dégg nga kon ni loolu siifeewul ak jaxasoo déedéet mukk waaw mu joxe exemple weer wi nga xam ne mi ngi tegu ci asamaan si te kuy dox di dem muy ànd ak yow di dem dégg nga ak leeram di la leeral bu fekkee loolu dagan na ci weer wi te moo gën a néew wala ci gën a néew la bokk ci mbindeefu yàlla yi la moo tax loolu du dagan ci yàlla mi nga xam ni xam na lépp peeg lépp ak xam-xam ak kattanam di gis lépp moom yàlla subhanahu wa ta'ala dégg nga bal alam bi yëpp asamaan si suuf si àdduna bi yëpp univers bi arachak ba ci lal ba lépp ci loxo yàlla subhanahu wa ta'ala nekk moo ko téye dégg nga kon koo xam ne noonu la ay mbiram dégg nga ndax du dagan ci moom mu nekk ak mbindeefam yëpp ci nekk mu nekk lan féete leen kaw denc ci ñoom ba pare dégg nga peeg seen lépp waaw moo tax mu ni kon kay loolu kay lu mën a nekk la kon dañuy gëm ñaari yëpp mooy féete gi yàlla féete kaw ak nekk gi mu nekk ak ñun ñu fas ni loolu lépp dëgg la dëgg la ni ko yàlla waxee waaw nekkul sens figuré dëgg la dégg nga ñu bañ a ñaaw njottu di ko yéen ay maana yoo xam ne maanaam yàqu la jàpp ni waxoo maakum boobu dégg nga day signifier ni yàlla dafa jaxasoo ak ñun abadan waaw ni ko alxululiya ñi am pas-pasu xulul jàpp ni maanaam xulul maanaam da nga naan kii yàlla génnul ci lenn donte doon lii yàlla la da nga naan yàlla génnul ci lenn amul lenn loo mën génne yàlla kon yàlla dafa jaxasoo ak lépp xulul yi waaw ki wax waadal wujud nag ki wax ittihaad moom da jël yàlla jaxase ko ñenn ci mbindeefam yi ni yàlla dafa nekk ci ñoom bañu mënoo xam ni kii nit la wala kii yàlla la
wahdatul wujud nag ñu ni nag lenn rek am muy yàlla leneen loo gis yàlla moo feeñe noonu maanaam feeñe noonu mais lenn benn xaqiqa benn réalité rek am muy yàlla subhanahu wa ta'ala ñoom nag amuñu istixraaj ci benn pas-pas dañuy njambaan da ngay gis benn nit day wax lii di naviguer ci ñetti pas-pas yooyu waaw mais fii ci asmaa wa sifaat jahmiya yeeg ñoom ñëpp ay xulul yi lañ dégg nga dañuy waral ni yàlla dafa jaxasoog lépp waaw génnul ci dara mu ni wala boog mu njortu ni yàlla wax asama jàpp ni kon asamaan dafa nekk loo xam ni place la bu peek yàlla dégg nga te ñoom dañ lay bëgg a forcer ni yow loolu nga wax dañ lay bëgg a forcer ni li nga wax loolay laazim bi te loolu du laazim bi maanaam lakk arab lakk bi ngay lakk waralu ko waxoo lu jëm ci loolu mais manipulation la pour diaboliser ci nit ñi dégg nga ana ni yàlla moo téye asamaan ba daanuwul ak suuf yàlla moo leen téye ba daanuwul kon nan lañuy ñaawañ ngottu ba jàpp ni yàlla subhanahu wa ta'ala asamaan da ko peek moo tax mu ni kon sell na yàlla mi nga xam ni laa yablughuhu wahmul waahimuun wala yudriku afhamul alamin yàlla deflu njortu xalaatu ñey deflu di xalaat du ko jot moom yàlla abadan dégg nga dégginu mindaafoon yi mënta peeg borom subhanahu wa ta'ala yàlla kenn ko peeg yàlla mooy peegaate waaye kenn ko peeg waaw li mooy aqidatu ahli sunna wal jamaa ci al ulu wal ma'iyya nekk lu leer nañ waadix amul benn shubha amul benn njaxas benn labs bu fi am naktafi bi hada subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk